barke borom Touba Njaareem barke borom Touba Njaareem di waxaat naan lii gaafu yoonu murit sëñ Muntaxa war a joxe ndigal te joxewu ko lii gaafu yoonu Baay Faal ndigal jóge kër sëñ Muntaxa ñëw ci sëñ Modou Mbenda ñu war koo jëfe te jëfewuñ ko te loolu du mosaam soxna yi nga xam ne nag Daaru Marnaan lañ nekkoon doon def anytime ak def jëf ju ñaaw ci dëkk bi ñu jàpp leen bi leen nit ñi jàppee tamit teewul ñu suturaal leen Baay Faal yi seen vidéo yi ñu am dugaluñ ko ngir suturaal leen ndax Baay Faal ku ko xam ne sutura rek lay dundee lu ne ñoo ngi leen koy wax ak di leen ko yekk ñu muñ rek ndax liggéey sëñ Tuubaa bi ndax ñoom ñooy sagu yoon wi waaye yoon wi ñu bëri xamuñu ne Baay Faal yi ñooy suñu sag ñi ko ci xam dañ leen di wàññi beneen bi ci des nag mooy li nga xam ne day xew ci dëkk bii Baay Faal yi ormay dëkk bi ñu leen jox ñëpp ciy buruxlu ak di leen di xeex ñooñu dëkk bi moo leen yitteelut ndax dëkk bi ñëpp mun sañoon Touba day yem ak fépp te àdduna du neex a neex ba Touba yem ak fépp ñàkk jom ak gàttum xel ak dof ak waaye di mënut a weesu nga nekk ci dëkk bi sëñ Touba bi